mbokk yu Sen TV niñ ko baaxoo def ci at bu jot ñu nekk fii ci biir Touba ku wax Touba nag di nga wax njabootub Serigne Touba bu ñu waxee njabootub Serigne Touba am na ñu ci fës muy kilifa yi ndi ci wàllu góor ñi di ay sëriñ di suñuy sëriñ waaye tamit ci biir yooyu la sëriñ ñu am ci ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootub Serigne Touba yu jigéen ñu nekk jamono ji fii nga xam ne moom mooy kër Soxna Momy bu Serigne Touba te ku xam ni Serigne Touba li mu yoroon ci njaboot ñoom ñëpp ku ci nekk mu am ci lu mu la tàggat am ci fu mu la dugal am ci lu ñu la dénk loolee nag ñu fas yéene ci dellu si ndax moom ci boppam sëñ bu mag bi am na loo xam ne def na ko fii ci biir kër gi te ci loolu incha allah daañu ci ànd léegi-léegi dafa am nag koo xam ni suñu kilifa la suñu sëriñ la waaye tamit suñu xarit la ñu bokk lépp ci yoonu murit bokk Daaru Muxti ndax ku wax Serigne Touba wax borom daaru xam ne kenn lu ñu woon du woon ñaar njabootam nekk fii Cheikh Abdou Lahad Mbacké ngi fii nekk sët ci Serigne Touba nekk sët ci Soxna Momy nga xam ni moom la ñu fekk fii ci këram ak njabootam sëñ Abdou Lahad ñu nuyu la bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yu Sen TV gannaaw gi nag ñu def li ñu naan visite guidée dugg ci kër gi nga wan ñu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yi di sant sëñ Touba di sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu fekkeloo màggalu Touba gi nga xam ne amuñ lu dul moom di rafetlu tamit seen liggéey di kontaan ci yéen waa Sen TV ndax Sen TV moom télé sëñ Touba la waa kër sëñ Touba ñoo ko moom ki ko jiite taalibe bi sëñ Touba la boo xam ñëpp xam nañ ko yéen ñi fay liggéey tamit ay taalibe sëñ Touba ngeen kon sant nañ ci seen taxawaay rafetlu ko fii nga ñëw nag kër doomi sëñ Touba la muy Soxna Momy Soxna Momy moom ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir ñoo maase ndax ñi ngi gane àdduna 1914 ci doomi sëñ Touba yi nga xam ne bi sëñ bi jógee ci géej gi ci mag ci la bokk moom mu doonoon doomam ji jigéen joo xam ne nii jàmbaar la lool ci bëgg lu baax ci jaxasoog nit ñi ci mën a sonn ci nit ñi àddunaam sépp loolu la ko def ba moo tax nii ak njabootam mel ñu mel ko ci wàllam moom sëñ bi sëñ Modou Moustapha moo ko njëkk a jox sëñ Mbacke Bousso mu am ci ab taawam muy koo xam ne ni tey jii dëkk bépp ràññee nañ ni mu mel ñëpp rafetlu ko kenn ku nekk bu sañoon muy sa kilifa ndax jikko muy soxna Gàddu Bousso bi mu demee ba yàlla dogal sëñ Mbacke Bousso jógee fi ñu jox ko sëñ Modaw Balla ci la fa amee soxna Bali ak soxna Maam Fati ak doomam jigéen joo xam sëñ Seexuna mu jógee fi 1992 nga xam ne ak njabootam ñoo fi nekk man ak ñoom ñoo fi nekk ak doomi soxna Maam Fati loolu daal moom la nga xam man leen leeral ci soxna si li ci des buñ duggee ci kër gi ñu wax leen dundam ak lim daan doxaleeg lépp ak laaju ci kër gi ci kër doomi sëñ Touba yi la moom ak soxna May mi muy ak sëñ Abdou Samad ñoom ñett mën naa ne ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay seen maam seen waajur ak waajuru sëñ Abdou Lahat bokk ndey ak baay kon ñoom ñoo bokk lépp moo ko soxna May nag ak sëñ Abdou Samad ñoom ñoo bokk lépp daal waaw. kon sëñ Abdou dañuy dugg ci biir ni ngeen ko gisee téléspectateurs yi kër gi moo nekk nii jamono ji nag ni ñu ko xamee di dalwaay ci mboolem taalibe murid yi nga xamee ni ñu ngi fi teew fii ci dalwaay ndax xam nañu ko Touba dëkk la boo xamee ni dañ ciy dalal nit ñi dëkk la boo xamee ni bu màggal gi jotee daanaka nit ñi ñoom ñooy génn seen i kër ñi fi dëkk ngir jox ko ñi nga xamee ni ñoom ñooy taalibe yi fii gane si mu mel ni loolu tradition la sëñ Abdou. waaw loolu moom loo xam ne soxna si moo ci tàggat ak jabootam gépp ñun ñëpp ci lañ tàggatu daal xamuñ lu dul loolu bu nit ñi ñëwee ñu génn suñu néeg yi jox ko ndax loolu la sëñ bi bëgg ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi amuñ lu dul taalibe sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo ñëw di màggal si soxna si loolu la tàggal ci njabootam kër doomi sëñ Tuubaa goo dugg tamit ñoom noonu la ñuy def xamuñu lu dul taalibe sëñ Tuubaa yi ñëw ñu génn seen i néeg berndeel leen toppatoo leen ndax amuñu lu bis bu ëpp bisu sëñ Tuubaa bi ndax ci la ko yàlla jox loo xam ne nii joxu ko kenn te loolu Sénégal gépp gis nañ ko yoonu murid yëpp gis nañ ko adduna bépp gis nañ ko ndax léegi màggal gi dafa dem ba économie bi du Sénégal rek économie bi compagnie yu mag yi ci adduna bi yëpp dañ koy yëg
ndax kenn ku ci nekk di nga am clientèle boo xam ne nii yëmut ak dara moo tax kon liggéeyu Sëñ Tuubaa daal ñun sant yàlla bi ñu ci yàlla boolee la. waaw kon sëñ Abdou Lahad ñu dugg ci biir léegi bâtiment bi ndax mën nañoo xam bile bâtiment nga xam ne fii la ñuy dugg tabax bi nuru na lu yàgg nuru na lu yees waaye ndax bâtiment bi moo fi mës a nekk fii ci kër Soxna. bâtiment bi fi la soxna moom mi dëkkoon lu Sëñ Tuubaa doomi Sëñ Tuubaa junne fekk na ko fi. muy bâtiment biñ koy defaraat bâtiment bi fi nekkoon naa dafa yàgg soxna si bi mu koy defaraat ñi muutu toj bâtiment soxna si dañ ko modifier ëmb bâtiment boobu ci biir lii jàkk ji fii ci néegam la bokkoon nga xam léegi moom lañ def jàkk nga xam ne waxtu julli jot fi la ñuy jullee fi la ñuy jàngal Alxuraan loolu fi la dëkkoon kuy doomi Sëñ Tuubaa rek fekk na ko fi muy sëñ Abdou Lahad ak sëñ Sohaybu ak sëñ Saaliw ak sëñ Murtala amul ku fi dugg daal képp ku maaseel ndax ci yitteem ci seen diggante ak lépp lu mu daan def ak képp ku bokk ci yoonu murid sax laa wax ndax soxna si yëmul ci doomi Sëñ Tuubaa rek soxna si dafa njaboote ñëpp boo gisee doo dugg fenn ci réew mi ci yoonu murid te fekkoo fa ay soxna moom mi Daaru Musi gee nga xam ne fa la doon liggéeyee doo fa dugg te fekkoo fa ay soxna moom mi Gédé geem doon liggéey doo fa dugg te fekkoo fa soxna moom mi amul doomi Sëñ Tuubaa daanaka ju ko tuddewul doom sëñ Abdou Khadre tudde na ko ñaari doom sëñ Fallu tudde na ko sëñ Baara tudde na ko amul ku ko ci tuddewul kon maanaam ku fi soxna moom mi tey soxna moom mi bu Sëriñ Tuubaa tey képp ku ñu dégg ñu ne soxna moom mi sa turandoo fii mooy sancam waaw mooy moo dégg ci àddina kiñ ko tuddee soxna moom mi lañ ko tuddee ndax Sëñ Tuubaa moo njëkk a tuddee soxna moom mi doom Sëñ Tuubaa dafa am ñaari tur yoo xam ne nii man ngaa firnde ci li mu wax ilayya xaadalaahu maa lam yakku ni wala yakun abadan li mumkin ni yàlla may na ma lu mu dul may kenn mën nga ci sukkandiku ci ñaar doo dox ba dégg Abdul Ahad fenn moo njëkk a tudd Abdul Ahad ci àddina soxna moom mi Sëñ Tuubaa ko njëkk a tudd tamit Moominatul Xaddim. waaw léegi fii jamono ji dañ dellu si ci loolu ñu nekk ci biir salle bi waaye nag moom bunt boo xamee ni fa la ñuy fas yéene dugg léegi ndax taarix la am lu yéeme lu fa ne loolu dañ lay bàyyi yow nga wax ñu ci te won ñu ci fii ñu bëgg a dugg mooy néegam bi nga xam ne fi la dëkkoon bagage yi fi nekk ay bagage yi Sëñ Tuubaa la bi mu fi jógee dañ ko bàyyi bagage yëpp noonu lañ ko bàyyi njabootam gi fi nekk sax nanguwuñ ko séddoo wala ñu naan nañ ko miiras dañ ko fee bàyyi ndax xam nañ ne amuñ lu ko ëpp te moom li mu fonkoon la. muy patrimoine bu ñu ko doon wax ci wàllu tubaab. waaw mooy loolu patrimoine la boo xam ne nii fi lañ ko bàyyi ñun ñëpp buñ amee soxla wala luñ aajow ñu dugg fi siyaare ko fàttali ko fi di ko xool. kon ñu dugg ci biir bërëb bi nga xamee ni yéen téléspectateurs yu Sen TV yaakaar naa ni guléet ñu dugg ci bile bërëb guléet ñu wane li nga xamee ni moom moo fi xew te li ko waral mooy. liggéey bi yaatu bi nga xam ne ñu ngi koy def ñu ànd ci ak njabootu soxna Momy ànd ci tey ak sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad ñu ngi ci bërëb bi te ku dugg ci bërëb bi xool li fi ne xam ne lu yéeme ngi fi. dëgg la fii moo doonoon ab lalam fi la daan nekk. moom soxna Momy bi mu fi jógee ba léegi nit ñi mu fee tëdd gis nga téere yi lañ ci teg lal bi ngay séen muy bee Sëñ Tuubaa ko moomoon gaal yi sëñ bi mag bee ko moomoon ay bagaasam lañ fii ay bagaasam doo nga fi nekk am na ay kaamil boo xam ne nii mi ngi fi doomi Sëñ Tuubaa ji tudd soxna Jóob Mbàkke muy soxna Faat Isa Jóob moom lañ ko tuddee mu yaay maam Cerno moo ko bindoon sëñ Mbàkke Buso mi waajuru soxna Gàdda moo yoroon kaamil bi jox ko soxna si fi ne kaamil bi mi ngi ak soxna Gàdda soxna Jóob Mbàkke ci doomi Sëñ Tuubaa yu mag yi la bokk. am na ci yeneen ay mbubbam ak yeneen yoo xam ñi ngi fii ci biir béréb bi mbubb yi fi nekk day def faral soxna si képp ku aju ci soxna si wala mbokkum taalibe moo xam dafay bàyyi ko dañuy ñëw dindi ci ñu dencaaleel la ko ndax barkeelub Sëñ Tuubaa kuñ ko sóolaaleel sëñ bi daan wax ne malayka yi laaj ci bàmmeel xàmmee nañ sama xet moo tax ñun ku fi jóge ko ne rek ñu jël ci barkeelu Sëñ Tuubaa yu fi nekk ñu dencaaleel la ko ngir bëgg nga am dimbalal yàlla ëllëg. wax nañ ko léegi. ci ñi xamul ñuy wax ay waxande xeetu wëlis la ci jamono nag yoo xamee ni lu nekk mën nañ ko ci denc te li fi nekk yëpp wax nañ ko léegi sëñ Abdou Lahad wax ko di loo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam ko moomaloon boppam muy loo xam ne nag soxna Momy ñi nga xam ne fii ci këram la ñu ne moo ko fi denc lu njabootam di ko denc ba sàmm ko bunt bi da ngeen ko gisoon dañ ko tëj caabi ko maanaam kon ku nekk moo fi accédé
ñu ubbil ñu xewlu ubbil ñu bunt bi nga xam ne xewal ndong la ak ngëneel ndong gis ngeen lal bi ñu ko waxee woon di loo xam ne ni sëñ bi ci boppam wér na ci yaramam bu tedd boobu kon muy lu am importance ñu bàyyi leen ngeen xool li nekk ci biir néeg bi ñu ne ndax kéemtaan la. yii ci ñi xamul wala ñi nga xamee ni suñu maas gi tubaab bi xaw leen a yàq ay maal lañ koy woowee waxande ci jamono waaye kees tamit ci jamono bee ci kaw gaal googu moom it lan lay def sëñ bi lan la ci doon denc. sëñ bi gaalam yi yëpp amul genn gaal goo xam ne sëñ Tuubaa am na benn bagage su àddina sëñ Tuubaa bagage bi mu bëggoon ci àddina mooy alxuraan sëñ Tuubaa loo ko bëgg loolu dul alxuraan rek buñ la ko waxee mën ngaa wax ne loolu amul sëñ Tuubaa alxuraan ay wéttalam alxuraan ay bëgg-bëggam alxuraan ci lay sonn gaalam yi li muy bari musu cee denc ci yéreem musu cee denc ci dara fu mu jëm ay alxuraan la ciy def ak xaside yi muy bindal boppam looloo waral bi mu fi jógee kenn ku ci nekk ci njabootam la nga ci am nga am ko ci. tey lan la ñu mën a wax ci conservation wu gaal yi ndax lii ku ko xool xam ne yàgg na ay ati at teewul ñu denc ko ba maanaam bu ñu mënee wax ni ne mu meloon yooyu la jamono li ci soppeeku warul bari. déedéet li ci soppeeku bariwul gis nga Birahim ci kéemaanu Sëñ Tuubaa te ji képp ko ne yor naa mbubb Sëñ Tuubaa wala mu yor kaamilu Sëñ Tuubaa ci lu ko jege loo xam daan na ko yor boo fa demee boo génnee xeetu sikki yi mu daan def ci mbubb yi da ciy xeeñ mbubb Sëñ Tuubaa man gis naa ko gisati ko sol naa ko ndax sama waajuru góor am na ko sama waajuru jigéen am na ko ma gis ko gisati ko gis nga boo xoolee ci loolu sax da lay jaaxal ndax boo demee ba yëkkati mbubb mi ba gis ko sa àdduna day tukki ndax sëñ bi du sol mbubb mu ami poos xam nga ku nit koo gis fi noonu dina bëgg mbubb mu ami poos ndax poos nga ci bëgg a def mën faa denc. waaw sëñ bi mbubbam muñ la woon amuli poos mbubb moo gis ñu ne la Sëñ Tuubaa ko am nga ami poos rek mën ngaa wax du dëgg kon ku daawut sol mbubb mu ami poos waxuma la say gaal nga ci def dara lu dul alxuraan. waaw ma gis ni gaal yi yenn yi dañ ko katnaare tëj ko yeneen yi boo xoolee amul katnaar waaye lépp daal ni ngeen ko dencee ci bërëb bi taal ventilateur maanaam muy bërëb boo xamee ni nii ñu ko gisee ni ci télévision bi
yéen noonu ngeen ko sàmmee te ni nga ko waxee sànq dara loo leen ko ci laal. déet fesinuñ ci yenn saa yi doon nañ ko ubbi sax xool ci téere yi mu fi bàyyi jàng ci ñaar wala ñett. dinañ def loolu dinañ ko ubbi yeesalaat ko kaamil yeeg bagaasam yi nga xam ne moom lañ yor ñu def ci parfum sikki bi nga xam ne moom la bëgg moom lañ ci def ndax soxna si di soxna gàdd fu mu toll dina wut sikki yoo xam ne nii moom lañ def fii ci téere yi di ko def ci bagage ci sëñ bi yeneen yi ci des da koy denc bis bi njëkk ci safar benn fanu safar fu mu jotee soxna si fajar gi day jullee ci jumaa ji bàggee ñu def ko ci barabu sëñ bi moom loolu chaque année noonu lay doxalee gaal yi nag li tax duñ ko ubbi bagage Sëñ Tuubaa ak ay mbindam ak feggoom da ci bari yoo xam ne nii nit waru ko di gis tey ji yàlla daa dogal ñu yor ko rek waaye ñun amuñu ndigalal di ko xool ndax borom kër gi nga xam ne mooy soxna moomi moo ko tëjaloon boppam kon ñun tamit du wor ma ñuy ñëw di ko lënjutool dara nañ ko defaree daal dinañ ko yeesal ba pare tëjaat ko kànnaar yi ci nekk bu mu kànnaare rek nam ko kànnaare woon noonu lañ ko bàyyi laalatuñ ko biñ kànnaarewul nag am nañ digal waaye yim kànnaare ñun jéemuñ ko ubbi jéemuñ ko xool xam ne yi fi Sëñ Tuubaa la daal muy sutura di loo xam ne tamit noonu lañ yare murit taalibe murit doomu murit kuy woote ci askanu murit dañ la yaree yar goo xamee ni moom ngay wane fu ne sëñ bi ni mu doon kilifa du la xool ci gët ñi fi nekk ci njabootam kenn du la xool ci gët yenn ci ay nataal yu ñu gis sëñ bi ñuy gis sax ni muy Maam Thierno di Serigne Touba di njabootub Serigne Touba daanaka ngir ñu siggi xool la lu jafe lay doon. ndax yar bi ñu leen yar tey yar boobu moom moo feeñ ba ci sëtam ba lu ñu fi bàyyi woon bu doon dërëm lañ fi tegoon ca yooyu jamono dërëm bi boo ñëwee fekk ko ca place bu ñu ko tegoon. dëgg la ci misaal Maam Thierno mi nga xam ne bokk na ci ñi gën a xam Sëñ Touba bi sëñ bi dem ci géej gi di tàggoog moom Mbàkke Bari bi sëñ bi di dugg si kaasu ataaya bi mu joxoon Maam Thierno noonu la ko téyewaat ba 1902 bi sëñ bi ñu bisee mu jox ko ak tàngoor ba ci lépp lënd yàgg la nam ko téye woon ak fa mu tolloon yokku ci dara noonu la ko joxe kilifa bu la joxee loo xam ne nii yëfam la te néew la jëfandikoo ko ci yar ak teggin ñoom li mu doon jàngat li mu ñu doon jàngal ñun murid yi dañuy won nañu su seen kilifa lu mu la bàyyee bul ko lënjutu loolu la ñu Maam Thierno doon jàngal moo tax mu téye ko noonu la ko téye ba sëñ bi fekk ko Daaru Manaan gii ci Touba bi mu ñëwee mu woon ko bagage yëpp ba jox ko sëñ bi keroog dafa santaat yàlla ne ko de li ma doon bëgg ci yow lépp yàlla defal na ma ko loolu la ko wax ba am na kurus gu sëñ bi yoroon sax moom Maam Thierno la ko jox kurus gu fi ne sama waajuru góor moo ko yor. dañ dellu si ci Maam Thierno ndax moom mi di sëñ Abdou Lahad lu mu wax ci Maam Thierno wax na ko sànq ci bi ñuy tàmbali di dugg ci biir kër gi xam nañu diggante Maam Thierno ak sëñ bi ak njabootam ndax fii tamit njabootub Maam Thierno Birahim Thierno Ibra Fati ñoo fi nekk diggante Maam Thierno ak Serigne Touba loolu dañ ci dellu si ak sëñ Abdou Lahad waaye ni ñu ko doon waxee sànq fii nit dina fi faral di dugg waaye ngir ziar lay doon ndax dina bari comme ni ñu koy defee ci yenn ci bërëb ci jumaa ji ay nit ñoo xam ne dañ leen di sàkkal bés boo xam ne dañuy mën a ñëw siyaare wala loolu njaboot gi dong ci lay yem. de loolu daanaka duñ ko def rarement daanaka li ci ëpp sax nit di fi dugg fii man maay am gan goo xam dafa ñëw ma bëgg ndimbalal yàlla am xam ne taalibe la ma ñëw jël caabi ubbi ko na ko siyaare la waaye daanaka ñu bari ci dëkk bi sax xamuñ ko ndax fii màggalu soxna moom yi daal xam naa ne dinañ ko ubbi ndax béréb bi bu boobu bis boobu fi la sëñ Moustapha Saliou ak sëñ Touba yu mag yëpp fii la ñu toog wàcc fi kaamil alxuraan boo xam ñoom ci seen bopp ñoo koy jàng ci fajar gi naan café dem ñibbi lu dul loolu daanaka liñ koy ubbi bariwul buñ ko ubbee daal daanaka mooy jabel mais par àjjuma gu jot mooy ñëw ubbi ko fëgg kaamil yi yeesalaat ko def fi parfum taal fi cuuraay dem loolu daal à part loolu daal daanaka duñ ko nekk di ko def. waaw nettali nañu nag xam naa ne di nga ci ñëwaat ne sëñ bi ci boppam ñëw na ci bile bërëb. sëñ bi kay loolu li ma bëgg sax buñ noppee dañu dugg fii ci kër Soxna May Galas mi nga xam ne doomi sëñ Fallu la waajuram wu jigéen moo ko fi gis buñ demee mu nettali leen lépp. Tuubaa ci boppam dugg kër sëñ mag bi ci boppam buñ duggee fii ci kër gi Soxna Awa Fay mooy yaay sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu mook Soxna May Galas ñoo fa bokk nekk buñ demee Soxna May nettali leen lépp mu leer ngeen xam ko. lam yaxfa indal mu'minin kawnuki bal muhsinin yawma xayra muhsinin masumatan min zariki ñuy nañ la tey di la jox sa wàccuwaay fekk la nag ci bërëb boo xamee ni bërëb bii xam nga ko
ndax bërëb bi mën nañu wax ni bu doon dëkkuwaay nga ne fi mooy sa ñaareelu dëkkuwaay ndax. laataa ngay yeesal yow sa bopp da ngay yeeslu ba noppi. waaw kay laata maa yeesal damay yeeslu ba noppi ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom war na saa boo ci jubloo rek nga bàyyi xel ni fi nga jëm mooy kan bul nii rek nekku fi tax na nga bëgg a doxee ni neen bu fi nekkee bu fi nekkul yëpp yow waajal. booy dugg ci bërëb bi lan ngay yëg ci sa yaram. xanaa nag yëg ni nag borom barab baa ngi fi loolu moom amu ci sax lu may xalaat moom toujours rek ma fiy dugg rek maa ngi yëg ni borom a ngi fi te rafet naa ci njort itam nag ndax li tax mooy soxna Gàddi mii tey mos na maa ñëw mu ni di defar ba noppi mu ne ma booy pompe nga woo ma mooy pompe li collège naa taal cuuraay defar ba àggal taal cuuraay ba jël jël parfum di pompe mu ne ma booy pompe tey na nga ma woo mu ñëw ni ma indi laaj collège ma pompe ma itam ma jox ko mu pompe ba noppi jox ma pompe ba noppi mu ni ma kat damaa am ku ma wax ni ma soxna si de nee na bu jabeel di pompe maa ngi fi loolu nag wut a jaaxal kenn moom loolu moom man yëg naa ko sax yëg naa ni bu may pompe foog naa ni yëg naa bu baax ni mi ngi fi kon ndegam moom mi nga xam ne moom mooy doom mooy ñëw di ma wax loolu wax dëgg nag kon du mënuma lu may rafet njort nag ci loolu nag bu baax gën cee rafet njort gën a dëgëral sama taxawaay. kañ nga tàmbali ci waar bi liggéey bi ñu la sant. waaw jamono yi bi fi soxna mooy jógee rek ne néeg bi daal di kaamil la ko soxna si def daal di kaamil la ko def jamono bi fi soxna si jógee rek la daal di ni ma daal néeg soxna si daal biñ defaree bagaasam yi ba noppi daal mënatu la ñàkk ku koy toppatoo te seet naa ni yow yaa ma ci doy ci loolu xëy na ni ma nekk man ak soxna si ak jàpp gi ñu ma jàpp xam naa loolu rek la ndax ni ma ko mënee wóor na ma la ko ñeneen ñu ma ko dàq ñu ngi ci kër gi waaye nag xëy na leen lu nekk itam am na kenn ku fay féete téye loola mu féetale ma ci loolu nag ma jàpp ko ma itam ba léegi dem yàlla dogal na samay gone bi ñu jàngee alxuraan ba ñëw dama leen di wax ni leen bu may xëy si ni leen nan dem ñu ànd xëy si fi ma leen defal nii yamal fii defal nii yamal fii loolu ci la nekk fi mu ne saa su ne sama ñaari doom dañ fi ànd di fi xëy si yemalewu ma ko ci kenn rek sama ñaari doom yëpp dañuy ànd di fi xëy si di ko defar ndax it fu ne la jëm luy dox di wéy day am ñu koy saytu di ko ànd ak moom di ko dox moom di wéy te rafet naa jot noonu la ko soxna si bëggee ndax soxna si ànd na ceeg man ci loolu ndax moomu ñu dellu si ci nettali sa diggante ak soxna si ci loo xamee ni dañ koy baaxee rek téléspectateur du Sen TV bi ci ndax nga fekkee jamono fekkee lu bari lenn rek ci misaal loolu mën a jot ci laataa ñuy ñëw ci soxna Gàddi. bu ñuy wax Daaru Jaay ñu bari xam nañ ko kër Sëñ Abdou Khadre ku baax la ak kër Soxna Sugaan boo nee Baye Fall Sëñ Abdou Khadre Soxna Sugaan ñu bari xam nañ ko ñu di ko wax Sëñ Daaru Jaay moo ma jëkk a nuyale ak soxna moom fii ci saal bii ngeen génne léegi bi ma nuyalee moom ma nuyoo moom keroog laa jëkk a gis soxna moom ma toog ne mu joxe kaasu café booba mbooloo ngi ci néeg bi ci saal bi waaye dafa mel ni fa ma nekk ca koñ ba ndax koy doomi Sëñ Tuubaa boo koy doo gis di nga am loo xëy da nga koy moytu yow fa ma nekk ca koñ ba fa la kaasu café ba di dox ba agsi ci man soxna keroog daaru ci boppam àgg na ci di ma wax sax ni ma nga may ma ci café goo xam ne soxna si moo ma ko jëkk a jox ma jël ko naan ko ba mu jeex ma delloo kaas bi yàlla dogal nag dafa mel ni daal loolu moom te laa gën a doolee sant na moo doon buntu ba waaw mooy buntu bi moom ci bis bi ma jëkk a gisee soxna si waxtu yoor ci loolu laa jëkk a xam man lu ma jëf leen loo xëy moom ci bopp moo ma ko defal man bu ma demee daaru wax dëgg yàlla yemalewu ko woon ci kër soxna si rek kër doomi Sëñ Tuubaa yëpp fenn fu ci ne ànd na fa ak man di ma nuyalee moom ba yàlla dogal na ma ñëwaat fii nag nuy àndi léegi man ko daaru ma naa ko na dem kër soxna si mën ma ay ci dañ ñëwee fii siyaare soxna si ma toog mujj ma dem mu ne ma soxna si ne ma boo demee
man nga na nga jël say bagage dana ñëw fii ci kër. moom moo la woowal boppam. waaw ne la ñëwal toog ci man. waaw. moom na nga jël say bagage dana ñëw fii ci kër man ko waaw. ba ma ko jëkkee wax ñëwuma ndax xëy na booba damay doog a dugg ci yëf yi rek. xëy na ci murid gi laa juddoo waaye nag. boobu tout temps nga daal maa nekk. waaw ma yaatu ba ma xam ne man ndax indi nga say bagage ma ne ko indeeguma ko boo demee wax naa la boo demee nga indi ko man ko waaw. ba ma delloo nag laa ko wax dër ni ma ku doomi Sëñ Tuubaa woo looy nit ku doon wut Sëñ Tuubaa kay ba gis ko demal ma daal jël samay bagage denc ko moo ñëwee denc ko di fanaan ci werandaal bii ci laa daan fanaan bu yeewu waxtu bu mu mën a doon balaa buy dugg ci biir foofu la may bàyyi bu génnee fa la may fekkaat lu guddi daanaka tudd ba guddi mu yeew ma ñëw fekk booba am na ñu may fanaan ci nii su ma dikkee damay fekk mu lal leer fekk saa bu ne sonde si mu ngi ak paquet sondeel ak almet paquet sondeel paquet almet bu tàggoo moom su ma ñëwee nii ma laay fekk mu teg ko taalu sondeel teg ko ne fay lampe bi teg ka ni ma génnee fii saako suukar ma génne saako suukar mun ma teg ko ne ma teg ko mun ma génne mbuusi mun ma dee ko natt di ko sol waxtu koor nii lan daan liggéeyee ak moom may natt par kilo di ci sol su ma nattee par kilo sol ci ba saako bi jeex ma takkaat teg fee mun ma tegal fee te jëlaat benn ma def noonu bañ ñu buñ sonee mun ma dawal noppali xanaa foofu noppali sonee fajar laa la ko buñ sonee rek mun ma dawal noppali di ba suba ma daal daw moo tax ba sëñ laat ne nelaw guddi ku ko tal léegi la waaye bu Sëñ Tuubaa ne kenn tëlu ko woon gëm naa ko man ndax dañ ko dund ci soxna si gis nga doomi Sëñ Tuubaa joo nekk lii ma la wax nii koo laaj xam na ko ci doomi Sëñ Tuubaa amuñu nelaw guddi foo leen fekk ñu ngi jàmm yàlla nii lay toog tiim kaamil bi man fi laa ko bàyyi te bu fajar jotee gis nga suukar soosu ma doon takk ci bëccëg bi lañ koy joxe ba mu jeex takk ñu jënd ay goros di ko joxe goros suukar dañ koy jënd di ko joxe ba mu jeex takk boo asamaan seede bu guddi jotaatee rek nu delluwaat ci loolu ci loolu la ñuy nekk ba koor gi jeex takk fi ne bagage yi nga gis soxna Gane lii muy def nii. waaw nga ñëw ci soxna Gane. waaw soxna Gane tey moom mooy borom kër. waaw soxna Gane faw dinañ ci wax ndax lu tax bi fi soxna si jógee man laa gis mu tàmbali moom mbooleem bagage yi mu di tarmus koor rek lay liggéey koor gi tarmus yi nga gis nii yëpp ci kaw koor lay liggéey bu koor gi tàmbalee mu tàmbali ba keroog koor gi jeex man mii la féetale ci jumaa ji chaque weeru koor bu teroo ba keroog weeru koor bi jeex bis bu ne maay dem jumaa ji ak ñi may àndal noo yenu ay syndicat bisaab syndicat junjër syndicat café lu ci ne dañu koy defar dañu koy yan bu ko yóbbu jumaa ji ba tàndarma mburu bàyyiwul dara lépp dañ koy baagante ba keroog koor gi jeex noo ko yóbbu loolu daanaka da nga naan ci xanaa mooy liggéeyam yëmalewu ko foofu ci li ma wax ci jumaa ji laa la fa li ci des mboolem njaboot Sëñ Tuubaa li may wax ku lu yomba xam na ndax boo ko wax rek xam na ko dëkk bi kilifa gu fi ne Soxna Gane dina fa yónnee kilifa nag gu fi nekk nag laa wax dina fa yónnee ne la lii nga xam ne lii ci kër Soxna Gane loolu moo di liggéey bi ci lañ ci xam daari kaamil gi ci jumaa ji suñu ma koo wax waaye léeg-léeg naa toog ba yàgg mu ni jabeel man ko Mbàkke man ma kaay dem daari kaamil man ko ni su ma demee lu may wax mu ne ma neel ab taalibe ko joxe moo tudd turam sëñ bopp loolu la may def lu toujours ñu di ci baagante di ci dox maanaam loolu rek laa xam ci moom togg joxe tàngal kafe joxe defar junjër joxe defar bisaab joxe maanaam daal liggéeyal Sëñ Tuubaa wax mus na maa wax benn bis ni ma màggal goo fi déggati na nga ma ko wax ndax jabeel damaa bëgg fu ne rek sunu lu baax dem fa man kon nun de sant nañ ci loolu buso ndax nun ñi ngay woon ni kaay leen nu liggéeyal Sëñ Tuubaa nun de sant nañ mu ne man de ku nangu rek man laay ci ku nangu rek loolu sant nañ ci baax noo ko ci sant baax di ñaan suñu borom guddal aw fan te wéral ay cëram ak ay rakkam ak njabootam yëpp bàyyiwunu kenn noo ngi sant yéen itam noo ngi leen di sant bu baax a baax yëf yi
mënuñu cee dem ba mu jeex ndax du jeex yëfi Sëriñ Tuubaa la du jeex li ci Cheikh Abdou wax rek doyen na lii nu ciy wax nii dañ ko ciy wax sax waaye mënunoo wax lépp soxna Galle sant ko rek lay def ndax kaay leenu def lu baax rek lay wax kaay leenu def lu baax loolu mosu cee jóg du guddi du bëccëg saa su ne na waajur moo doon dunde foofu rek la ñuy jëmale foofu rek la ñuy jëmale foofu rek la ñuy jëmale ñoo ngi ciy sant bu baax ñëwunu kenn yàlla xam na ko ñëwunu kenn ci kilifa ndax xam nanu ni am nanu kilifa bu mat kilifa te koo ni soxna Galle sama kilifa dina la joxaat cër bu fekkee xam na ci moom dara bu fekkee xamul ci moom dara te déggu turam dana xam ne kooku muy yàgg a dégg nii rek la mën a mel waaye nag loolu mënta umpee ndax doomi soxna moom yi doomi suñu barke bu wax dëgg yàlla du mënatoo réer jërëjëf Jabel Diagne mu nekk Jabel Diagne léegi ngeen kàddu yu seede ak li nga xam ne jot na ko dund ci kër gi ndax mu fekkee jamono yi soxna moom ki nga xam ne moom mooy soxna Galle yi kilifa ci kër gi nekk nag ci bërëb bii nga xamee ni daaray kaamil lañ ko waaye ay mbiru sëñ bi nekk fi duñ ci xuus duñ ci sori ndax wax na lépp ba noppi kon gis ngeen ko kër gi ñu nekk ba léegi dañ ci wéy ci waxtaan ndax ku wax ci Magalu Touba bu ñu waxee lii di juróom-ñetti xalif yi di nga dellu si tamit ci ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna ci njabootub Serigne Touba ñu bari réere leen mbir wala duñ ci wax lu bari moo waral Sen TV tey gën a bëgg indi nataal ci njabootub Serigne Touba yu di ay soxna ngir nit ñi gën leen a xam gën a ràññee seen i njaboot di maanaam seen i doom ak seen i sët li nga xam ne ñu ngi koy woy di def lépp ci yoon murit lépp ci ndigalu Serigne Touba. keneen ci ku ñu war a mën a indi lu bari ci bés bi te ci Magalu Touba bi Serigne Khadim yaakaar naa ni ku ne Khadim tur ba wuyu na borom ndax ci turandoo yi Bamba ngi ci Khadim a ngi ci ak yeneen der la sant Serigne Khadim nuyu nañ la ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yu sant bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen waa Sen TV daal sant nañ leen gërëm nañ leen Cheikh Abdou Mbacke mi nag li mu wax mu doyoon na sëkk sëñ Jabel mi li mu wax doyoon na sëkk dama ciy dolli tuuti rek néeg bi daal kenn waru fee dugg te jàppoo moom néeg bii borom sobi waru fee dugg ku fi dugg itam war ngaa santaat yàlla bu baax a baax te xam ne dugg nga ci néeg bu màgg fii de indi naa fi nit ba tàyyi muy jooy ba néeg bi ngir ku fi dugg sa yaram dafa am ci nekk muy dem ngir soxna moom yi moom yow ànd ngeen bërëb bu ne ànd ngeen fu ne ndax mën nga ñu indil ci yenn ci ay bërëb yoo leen ànd wala ci yenn ci kër kilifa yoo xam ne yéen ñaar ànd ngeen ba ci foofee nga tënkal ñu ko. bari na ku ci dugg kër Sëñ Fallu de ànd na waaw kër Sëñ Fallu nag daanaa fa dem boo du tànt la ma fay dem comme que ni waaye kër doon yëpp de ku ci nekk dem naa Cheikh Abdou Mbacke mi ngay waxal de boo gisee bëgg ko daal ànd ak soxna mooy bisu ajjuma di dem ko Sëñ Abdou Khadir fekk booba suñu oto sapeur bi ñëwul ma ànd ak son si dox di dem ba ko Sëñ Abdou Khadir ba ma demee ba ma jógee kër gi ma daan ne bàjjan daal man Sëñ Abdou Khadir li may xel si loxoom daal lu ma gën a noonu la sëñ soxna si waxaat Sëñ Abdou Khadir ñu ko sikkuwul de waaw ba fa jógee jaar ci kër Sëñ Saliou moo ngi ko fekk muy tegal rek tawa si ci néegu ñax sedd bi mun naa sedd bi daal metti soxna moom bi ne ko ñu Sëñ Tuubaa jur ñëpp de ñëpp am sedd bi waaye yaa ci ëpp booba looloo ma xamal ne sedd bi Sëñ Saliou yaa ci ëpp ñu jógee ci dikk ci Sëñ Abdou Lahad waaw fekk laat de bëkk nit daal ñuy dogal waaw bu mu dogalee daal ne sëñ bi jëli bi daal ñëw tëj nangu na ceeb lépp def si poosam waaw ñu taxaw tuuti Sëñ Abdou Lahad ñu dindi buntu bi soxna mi nag mu balaax de mu jégal débarqué bal ba mu ko waxee noonu man bi may dugg sax bi sama duggee bi may dugg ma gaawutoon sax sëñ bi dina ma dam ci buntu ndax aal ci waaye ba man demee ba toog ba mu ne maa Xaadim ma dikk mu jox ma café gi man naan ma dem toogaat mu daal ne ma Xaadim ma dikkaat mu jox ma ndékki na ma ndékki ba ñu dem si la jiitu sool si topp ci ma yor ñaari kees benn bi pomme la def benn banaan ban dikkee fii ci ëllëg suñu dellusi mu naan rek Cheikh Abdou mu nekk pour tànk
man àggee seen i di ñaari kayit téeméer yu bees Cheikh Abdou daal di fa benn bu jox ma soxna moom ne ko Cheikh Abdou day xaalim day xaritam seen i nag am na fi la ba dee soxna moom itam lu ñu waay wax ci moom des dañ ciy wax tuuti rek loo xam ne waaye daal li nga xam ne daal loo ci xam nit dina xam ne ci lépp la nga ci xam dëgg la li ci nekk daal mooy di ko seereel ci lu baax daal loolu laa ci xam ne man daal soxna moom xawma coom len lu ak yërëm nit bëgg nit ñëpp la yemaloo tëb baal naar baal bon mu toon xëj dëgg seen waaw noonu ñaanal daal waa kër ñi fi ne daal yàlla yàggal dem barakatu bu soo ñi fi nekk ku mën a dit lii tamit wax ci koor gi moo yóbbu sa jumaa ji ndog yi ñu yóbbu daal musti yëpp mën naa ko dëgg la su ma demee jumaa ji laay jëkkee jaar ci kese yi sëpp benn dis ñëpp dëgg la bañ nañ ko bokk wane soxna gàdd ñu ne yow da yaa am tudd waaw lii tamit wax daal moom doy na sëkk sëkk jërëjëf waaw sant nañ leen gërëm nañ leen daal yéen waa Sen TV daal moom wax dëgg yàlla sant nañ ñu lool yal leen yàlla fay barke borom màggal bi amiin Cheikh Abdou Mbacke bi nag moom ñu ko fay waaw jërëjëf mooy suñu lépp jërëjëf dégg ngeen ko yaakaar naa ni misaal ak leeral ci ku ko dund mënul weesu lii maanaam wax na ko lu tuuti la ñu ci jox ndax koo xamee ne ànd nga ak soxna moom dem ci kër kilifa yooyu yëpp ñu lim di njabootub Serigne Touba moom muy njabootub Serigne Touba waaye ni mu ko waxee moom da sëñ Xaadim Der di firndeel ni njabootub Serigne Touba fonkee woon ki nga xamee ni kenn la ci ñoom ay càmminam fonkee ko noonu ay sëriñam fonkee ko noonu muy soxna Momy kon mooy bërëb bi ñu nekk tey di kër soxna Momy gis ngeen ko dañ leen di bàyyi rek ak image yi ñu naan les images parlent ngeen xool image yi xool li nga xam ne am na fi te di leen ci sant bu baax di leen sant kon ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci ba léegi màggalub Touba ñu nekk fii ci biir Touba nekk nag ci bërëb bu sell di kër soxna من جادك المستقيم